94 Walf Sénégal dellu si na di leen di siyaar mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal sénégalais yi ci diaspora bi sénégalais yi nga xam ne ni dañoo porté ni ñoom ay Pastef lañ voilà bëgguñu kenn ku leen di tànnal ñoom ñoo nga fële ca France yor photo Ousmane Sonko bi ci digg France ñoo nga foofa nag di manifesté wu ña ngay wax naan nag Amadou Ba kenn duñu ko fi tegal voilà ñoom manifestant yi nag ñu ngi foofu noonu ci France manifestation bi nag tey la le 9 voilà mu ngi foofu noonu ci France ci Paris sénégalais yëpp wala boog li ci ëpp ci sénégalais yi ñu ngi foofu noonu di manifesté wu di wane seen jàppale ca Ousmane Sonko ñii naan libéré Ousmane Sonko kenn ku nekk na nga koy sentir rek ak la nga bëgg a wax yaa ngi koy wax ci manifestation ba voilà loolu lan moo ko waral gis nañ ni Amadou Ba tamit mi ngi foofu waaye daal ñoom génn nañ daal dem ca digg France di fa manifesté wu waa loolu yëpp nag c'est parce que lan la xam naa ni dañoo jàpp ne maanaam Ousmane Sonko mi nga xam mooy seen leader boobu ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi te ñoom dañuy gëm ni maanaam Ousmane Sonko mooy seen candidat buñ leen fa mën a tegalit gisuñu ko Ousmane Sonko lañ gis voilà loolu nag xam ngeen ko bu baax a baax mooy ñi nga xam ne ni chaque jour rek bis ba yàlla sàkk rek ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko ci lépp voilà muy taw muy naaj voilà muy suba muy ngoon kan sénégalais yi daal jàpp naa ni tey dañoo déterminé pour doon ñoo xam ne ni dañuy tànn seen candidat muy Ousmane Sonko ay manifestant la yoo xam daal mu ngi foofu noonu ci fële na de ci France ngeen gis image yi noonu vidéo yi nag ñun duñ ko mën a jàllale ndax li tax duñ ko mën a jàllale mooy xam nga rek moo tax ñu teg photo yi nii ngeen gis ko voilà ak ndaje moo xam ne yeneen gis noonu ñu bari ñu ngi toog ñu seq table teg photo Ousmane Sonko di lekk kanaan voilà comme ni ngeen ko gisee manifestation yi nag yaa ngi gis sénégalais yi yor ay photo Ousmane Sonko ci mbedd France yi voilà libéré Ousmane Sonko yi suñu candidat kenn duñu tànnal candidat moom la ñuy wax voilà xam nga ñi gëm Pastef nag dañoo bari voilà xam naa ni moom bu fekkoon dañuy tànn di wane ñi nga xam ne ñoo gëm Pastef ak ñi nga xam ne ñoo gëm ñi fi ne yaakaar naa ni kon bu Pastef waabalee de lay def du bari voilà bari na Pastef waaye yu koy wax yoo xam ne nee na Ousmane Sonko li mu yor ci mbooloo bu waabale woon rek kenn du mus dara kenn du ci ñam dara voilà kon daal sénégalais yaa ngi noonu ci France di def ay manifestation samedi le 9 manifestation yoo xam ne ni daal ñoom génn nañ ci mbedd yi daal ni kenn du leen wutal candidat voilà candidat bi ñuy wut ñoo koy tànnal seen bopp te loolu yaakaar naa ni sénégalais loolu lañ xam loolu tamit moo indi ba fii réew mi ndax ñi fi jot a jaar ñëpp dañ leen a tànn sénégalais yi ñoo tànn ka leen doy ka leen neex ñu teg ko fi kon nag bu ñu demaatee ba jëmmi jamono sénégalais yi tamit ñooy tànnaat moo tax imposé leen du yomb de ku weddi laajal Abdoulaye Wade mi leen bëggoon a imposé doomam ji yaakaar naa ni de mujjul sotti voilà maanaam Abdoulaye Wade mi fi nekkoon a xam nit ñi dañ ko bëggoon lool waaye ba ñu bëggee imposé doomam ji de yaakaar naa ni metti woon na lool taroon na waaye ba tey gis nga ko taxul doom ji toog tey waaye moo tax nag sénégalais yi ñoom bëgguñu ku leen di tànnal sénégalais yi wala boog ñu ci ëpp bëgguñu ku leen di tànnal ndax bu moom maasalee sénégalais yëpp day mel ni ñëpp ci leen bokk waaye ñu ci ëpp bëgguñu ku leen tànnal candidat ñoom ñooy tànnal seen bopp te loolu tamit nag mooy dëgg voilà segg liñ naan segg ba xool kala doy nga daatu koy tànn loolu dara nekku ci kan xam ngeen ni kon sénégalais yi daal ñu ngi fële ca France di manifester wu libéré Ousmane Sonko